asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal jàmm ak wér ñu ngi nuyu personnel bi aussi ñu ngi nuyu Sénégal yëpp di ñaan yàlla mu dolli jàmm ak dal si réew mi ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si biir soxnaam si la di nuyu Soxna Gagne Gueye maa ngi nuyu Asfal bu Al Amin si yëmbal di transporteur di nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminta Gueye di nuyu soxna yi aussi di nuyu waa Xombol ak dëkkandoo yi ñu waa géej waay yëpp rawatina waa amoon 5 yi ñu dëkk maa ngi nuyu Mamadou Ndiaye di sapeur à la retraite si amoon 5 ñu ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des eaux et forêts tey dañu ñëw ginnaaw bu ñu nuyoo Afimac si Espagne si benn émission bu am solo si wàllu mboq xam nga nit ñi nag defe naa dañu xamul njëriñu mboq mais njóobeen ni ko xam ñu ngi koy jëfandikoo mboq dafa nekk lu doy waar xam nga nit ñi dañoo topp dugubu suuna nag baax na trop naa si ñëw defal ko émission mais mboq it dara gënu ko c'est une plante très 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 utile le maïs xam nga secret bi may njëkk a joxe si maïs si mboq mooy antidote la contre l'empoisonnement par l'iode xam ngeen iode mu nekk ferñeent bu am solo di bokk si li ñuy wax thyroïde muy bolox li mu soxla pour liggéey pour ay hormones defar ay hormones iode boobu dafa bokk si fabrication bi mais su iode boobu ëppee dafay inhiber maanaam production hormones yooyu day tax loolu ñuy wax thyroïde du mën a defar hormones yooyu nga xam ne mooy waral mooy métabolisme organisme bi yëpp mu yaram doomu aadama su boobaa nag lu muy indi mooy mën na créer même une hyperthyroïdie muy ma di wax base boobu di ko wax goitre muy bollox da koy indi kon ñu bàyyi si xel goitre li koy indi li sabab bokk na si excès d'iode intoxication à l'iode su excès iode amee bu ko defee thyroïde dootul mën a defati liggéeyam hormones yi du ko mën a produire ni mu ko produire dafay jur base d'eau muy goitre da koy jur te la siy dimbali nag intoxication iode boobu mooy nga jël sungufu mboq bi xóoyal ko ndox di ko naan soo ko def da koy dindi intoxication boobu à l'iode loolu waroon na lor ba indi goitre sooy jël sungufu mboq bi daf lay dimbali kon loolu secret bu ni ñu war a xam mooy li ñu ci war a njëkk a leeral dafa nekk lu doy waar nag ñu ngi ko tuddee effet Wolff-Chaikoff la ñu tuddee effet boobu nga xam ne mooy tax ba mooy bloqué thyroïde ba dootu mën a produire loolu ñu wax ay hormones liggéey boobu mooy bloqué ñu tuddee ko Wolff-Chaikoff mboq nag am na solo lool mais ginnaaw sunguf boobu li ñuy wax karaw mboq bi dafa am solo ñuy wax barbe de maïs soo amee calcul muy doon ci xorom yooyu nekk si roño yi wala mu nekk léeg-léeg si paftan bi muy vessie bi sooy jël barbe maïs di ko def infusion si ndox mu tàng di ko naan muy karaw mboq yi daf koy dindi dafay toj loolu ñuy wax calcul boo amee infection urinaire wala nga dem ba am jafe-jafe pour saw di jël barbe de maïs boobu mooy karaw mboq yi di ko xooj si ndox mu tàng di naan daf lay dimbali defal loxo ba mu fees def si litre ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga segg ko di ko jël par genn wàll kaas boo ndékkee boo aña kon lépp luy laal wàllu saw même ñi am jafe-jafe pour saw sax am prostate ba seen saw jafe bu ñu koy def nañ saw kon loolu baax na xam bu ñu ko boolee li ñuy wax bracté mooy maanaam gubu mboq bi la koy ëmb bu moom koy muy sol mu ñuy wax bracté soo ko jëlee nag boole ko karaw mboq bi wal ko ba mu nekk pat góom boo ko def dafa gaaw wér te bu plaie bi infecté góom bi yoon dafa am ay bactéries infecté bëgg la gaañ da koy dindi loolu jar na bàyyi xel wala baax na pour les plaies infecté karaw mboq boobu ba léegi dafay wàcce cholestérol boo ko dee jël di ko naan dafay tax diw bu bon boobu waloon gaañ mën la bàyyi dafa am protéine am lipide am li ñuy wax fibre moo tax booy jël mboq doo seere waaw boo koy lekk doo seere ba noppi daf lay dimbali dafay yokk poids aussi day indi prise de poids kon mboq lu am solo la ñu bàyyi xel bu baax a baax dafa am aussi ay antioxydants dafay lutter contre les radicaux libres dana tax nit ki bu koy lekk du gaaw a màgget sooy dundee mboq toujours da ngay bees waaw leer naññ nag
mboq dafa baax ngeen bàyyi si xel bu baax a baax a baax bokk na si ceeb bi ñuy lekk ni mboq gën si nit yemuñu sax boo amee goutte feebaru goutte di jël mboq daf koy wàcce muy karaw mboq bi def ko infusion di ko naan boo rein yi say roño di mel ni dafa am inflammation di lakk ngay yëg ay jam-jam day ko jël ko def infusion karaw mboq bi si kàttan da koy dindi kon suñu tënkee mboq nekk na loo xamante ni lépp luy laal paftan bi muy saw ay ba yor saw mi muy mbuusum saw mi ñu koy wax paftan di vessi bi wala luy laaj roño yi ñu koy wax les reins daf koy dimbali kon prévention la même kon yenn feebaru rein yi baax na si wàllu prostate aussi kon baax na si ñi jëm mag kon loolu la ñu indi woon si wàllu mboq di wax ni soo koy jël daal sa dund dana ndax lépp loo soxla même boo waroon a am légume ak fu lekkoo ko da nga jël mboq la nga waroon am légume mboq mi li nga waroon si am légume ak fruit yi mboq moo da koy daal remplacer kon nañu delluwaat bay mboq te di ko dundee. question yi ñaar la kii daal nee na dafa amoon damm-damm ba jugee si wér na nag mais yax gi dafay metti reenu daxaar ak reenu ngaw ak daxaar mooy le Tamarindus indica ngaw mooy la Salvadora persica ñaar yooyu ngay wut bu nekk ñeenti reen nga togg ko ba mu ñor si liis ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añoo si kàttanu yàlla da nga wér. question bi mujj kii daal nee na doomam daal xaw na nekk jànk mais ay weenam daal génnaguñ ba léegi te jigéen la mu jaaxal ko lool nag waaw dafa am garab gu ñuy wax mbépp ñu koy wax le Esterculia tomentosa wala Esterculia sagittaria mooy mbépp ñu koy defaree seen daakande bi si jógee moom la ñuy def si cere xas mi dañ koy faje lu bëri sax kon mbépp boobu su waree si carb garab gi baxal ko di si sangu suba ak ngoon du ko def weer te wenn génnul si kàttanu yàlla kooku xam-xamu mag ñi la woon waaw ñun tàggu fii di leen jox naan si beneen jotaay jërëjëf